tey ji ma jéema way doonay Mamadul Lamin Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke moom Mamadul Lamin tey ji ma jéema way doonay Mamadul Lamin Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke moom Mamadul Lamin Mbàkke moom Mamadul Lamin moo doon saaxiru Cheikh Mamadul Lamin te doon baatin ba ne woon ca kay Lamin njàmbaar ga daa dëppoo ga woon ca kay Lamin sañ-sañ ba raw na ba kudul doomi Lamin baatin ba woon ca baara may Mamadul Lamin yal na ko buur bi roof ci yow doomi Lamin na am ga woon ca kay Mamadul Lamin yow la ko yàlla jox nga mel ni al amin yaay xalifa sa baay ba Cheikhuna al amin xalifa samaam ja Cheikhuna al Xadim barkeb ngëneel yewoon ca kay Mamadul Lamin yal na ko buur bi roof ci yow mi gëm Lamin yal na la buur bi may ci barkeb al amin nga yàgg ñoo sigil ci dun bili amin yaa fi defar këru Cheikhu Mamadul Lamin tabax fa jàkkaay julikaay ganga Lamin Ndakaaru am na résidence Mamadul Lamin yaa ko fa def kennal nga Ahmadul Lamin yaa tax ba Aysati Lamin Lamin ziyaare Makka ak Medina ak barabul Lamin lamboo nga jon kennal nga sa baay ba al amin doyloo nga buur bi Yàlla mi boroom Lamin saa yéene mooy nga yàgga wutu al amin te yàgga wutu Cheikhuna Ahmadul Xadim Mahmudu Muxtaar Mbàkke Sibtul Lamin doomi Sidi Ahmadu bni Amin mooy ñaan ci Yàlla buur bi mi boroom Lamin safan wi guddu cëri wér amin amin yal na nga yeggale sa naal yi le amin dellooti naal ye neeni naal amin amin guddu fan ga fan ca nooxun ba jiitu Lamin yal na ko buur bi roof ci yow doomi Lamin ku dégg woy wile na daldi wax amin ndax Yàlla nangu ñaan lile amin amin guy mbindi yaay seen imaam yow la ñu teg fa seen kanam yaa doon ni baay te doon ni maam yaa tax ya beesu leen ba taay sàmm nga leen te yiir nga leen laq nga leen te aar nga leen dimbali nga leen yilif nga leen yaa te ñu saawoone wesaar jooyu ñu baay jooyu ñu maam jooyu ñu yaay ak ki ni jaay ngir yaa taxa bala sa fees ko del yaa di seen njariñ safan bu guddey sunu naam nga yàgg feeli ñi bégal xam nañu yaa ñu tegalam nekkoon ba tay lambu tunaan saa yéene mooy xëy di la way te ñaan ci buur bi fan wi di way sa dundu géema tax di wax njariñ lu rëy daa war di way taxaw lu naa te sàkku ñaan ci yow mi doon ni baay ak imaam
Sidil Muxtaar Mbàkke yàlla na fi yàgg barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara